waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fattaahu wahaabu yaa razaqu yaa maliki liftaahu habliya warsuqni kun al aana dayqi asilan ajilan bil bishi mahamadin hatta uqima li diinillahi arkana yasir joxi tuuba waxmini waqini adal wara wa tudib li sa maskana kasama wal aradi wal hawa bila musharikin liru mashwana ajib salli bismina hasanati muhammadin wa fafakum dana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun walhamdulillahi rabbil alamin amin ñi ngi siyaare ñëpp ci weer wu tedd wi te mooy shawaal wala jantal fitra fawqa sawmi yàlla ñu ko sama sarax di siyaare ñëpp ci tënk boo ca tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla ko yàlla dolli kàttan ak fan te dolli ñu ko dolli ko wér te dolli ñu ko bu boo ko ci tuddee moom nuyu bi nga teg ko ci loxoom kon mel nga ne kon nuyu nga ñëpp kon nuyu nga ay nattangoom it ci tarixa yëpp muy lu am solo alxadim yi at yi mu di ko def mooy lu mu tuddee anniversaire wirdu wi alxamis min shawal al abrak di ci def ay waxtaan xam naa waxtaan wu tey wi ñoom dañoo bëgg daal waxtaane werdul maxus bi ku koy jëfandikoo shaklin muntazim koo jëfandikoo dappetoo ko noonu nan lay mën a développer sa ruu waaw xam naa maxus bi moom loolee ma ca waxoon it lay fetliwaat ba noppi al wirdul xaatim bi nga xam ne moo nekk nii di mbindum sëñ bi nga xam ne moom yi ci des yëpp nag sax amaguñ ci mbindum loxoom sëñ bi xam naa yor naa fi yu bëree bëri mbindum sëñ Modou Habib ak mbindum sëñ Moulay ak mbindum sëñ yu bëree bëri daal yoo xam ne mbindum si ku mel ne si sëñ Modou Habib dane mi ngi ko toxalee ci sëñ bi waaye boo xoolee sëñ Modou Habib lim toxalee ci sëñ bi amatu tur waaw amut aw tur waaw kay fii la indi noonu rek waaye amut aw tur loolu mooy xafif bi kon kooku moom kon vérification méthodique buñ ko dee def copie B lañu copie A la ñu soxla waaye copie B bu ñu amul copie A nag jël copie B copie B bi it moom lu maanaam du la def moom amut autour maa ak ñaan daal nga boo xam ne mi ngi jóge sëñ bi jóge ci yonent bi alayhi salaam jóge ci yàlla bokkut ak nag nga ne lii mooy al wirdu lazim li tariqa wala lil xaraka al muridiyya kama usamiha ana kon su boobaa kon kenn du wax ne xaf yu beeg yooyu yëpp wirdu bi la waaye nag mbindum boroom moom benn rek lañ gis mu yaxal ca nekkat al wirdu te mooy al wirdu haadahu al wirdul xaatim al maxuus bi laahi bisil xaatim kooku moom mbindum loxoom la xanaa ba gaa yi dàq na ne du mbindum loxoom te dana naqare dàq ndax boobaa it ndax ñi ko jëfandikoo ba xam ca dara ñooñu moom du leen neex a dàqal gis naa sëñ boobu doon waxtaan ci mbindi ni ñuy xamee mbindum sëñ Tuubaa waaye boo seetloo aw araf rek day dikk ne araf yi kat dana ñëw ci mbindum sëñ Tuubaa ay yoon yu bokkut kon indibaat amu ci ilmu nag day am indibaat waaw maanaam bu doon dañoo xamoon sëñ Tuubaa nu mu doon bindee dëgg-dëgg foofu it lu am solo mooy sëñ bi mbindam mi da koo créé wala da koo fekkoon ci daara sëñ Chouaïb bu daaraam mbindam ma daara ji ñëpp moom la ñu roy ndax boo gisee mbindum sëñ Abdoulaye Chouaïb bu da nga naan rek mbindum sëñ Chouaïb bu la xam nga ko kon sëñ Chouaïb bu mbindam bi da koo créé wala mbindam la waaw
bu ne mbindum suñu changement bu wala mbindum daay changement bu mooy mbind ma not ca daara ja waaye nag mbind mi kan moo ko jëkk a créé sëñ bi ndax du ne mbind mi boo dee seetlu day mel ne mbindum naaru gànnaar rek muñ wolofal loolu la may jox ci njëlbeen nii rek wóorlu guma ko nag kon léegi ginnaaw Sëñ Tuubaa xamuñu araf wenn araf wu sax kaaf genn kaaf lay bind gisuñu ko kaaf genn noonu biddiwul genn kaaf biddiwul genn noonu ci li ñu gaa yi di gaaral kon loolu kon moom léegi amul intibaat ilmi yi bu scientifique amul benn norme science nag day am norme waaw nga xam ne mooy tax ñu mën koo jàpp fenn tënk ko fenn kon sëñ boobu xam naa bu defati waxtaan ci loolu nañu wax nag mbind mi sëñ boo ko créé wala da ko fekkoon ca daara wala da ko modifié wala lan loolu mooy départu waxtaan wa nga xam ne mooy tax ñu mën caa jëriñu tigi waaw kon mi kon moom mbindum sëñ bii la kon léegi bii mooy bi bindu werd ja ci des yëpp suñ Modou Habib bindu ci werd moom waa jëlewu ci sëñ bi ne sëñ bi daa bindu werd kay fii rek la indi moom sëñ Moulay Bousso ak ba ñëwoon ci suñ Mbàkke Bousso yooyu yëpp amul werd alodul maxuus xam nga moom du tur moom kooku moom bu dee tur la turu amatu naasi la waaye du turu xam-xam waaw kon alodul xalim yàlla kon mooy werd yi kon ya ca des nag doon ay ahsaab loolu lay feddali nag bu baax a baax a baax xam-xam laa ko teg nag teguma ko ci ay jot rek nangam rek xam-xam laa ko teg saa buñ demee ba man ñu andi leneen waaleykum salaam saa buñ demee ba man ñu andi leneen lu gën a wóor li ma jàpp li ma jàpp topp loola ndax man dëgg rek lay wër waaye xul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin fa lay dox justification méthodique kon koo xam ne nag yow da ngay jëfandikoo alwadul xaatim ci condition yii mooy nga jële ko ci koo xam ne da caa am ndigalul jëfe ga ak joxe ga ak sartam ya mooy lislaam lim la digal kemtulaay kattan nga ne ca lim la tere kemtulaay kattan nga bako pantewul sas la ma wax su ma leen tere moom da ngeen di daytal taxaw bu bul seq jéego su ma ne taxawal tànk ba nga yëkkati woon bul ko teg lu may ca fa nga ko jële woon kooku mooy pantaw waaw léegi kon ku def loola danga ci xam dara bu wér ci lu leer a leer maa ngi koy gis am sama benn mbokkum tiyaan keroog Ndakaaru ci leetu xadar gi ma di ko jox wérdu wi maaxuus di ko wax ne wérdu wi de moom seet ko ba xam may na ci tasarruf may na ci soppaxndiku may na cee ñaan may na cee ëf mu sedd loolu sax ni am na sax ñuy wax naan taxu ko jóg lu ko tax a jóg lu man di doon dey ku sa bopp metti xam ko mën a ëf ci wedd yi mu sedd boo ko xamee danga daw ba rëq di moom yaakaar naa loolu moom yaakaar ne kon xanaa te man mi wax loolu sax naan ëf mu sedd ci wedd wi man dana inem na abdillahi dama ciy ëf mu sedd waaw mbir ma sax day daal gën naa xóot loolu nga xam ne kon kuy wedd maxus bii te muy alxaatim bi ndax bale moom alxisbu rafi ala allasi min niraani xirsul mania mooy bi nga xam ne moom la sëñ Saliou doon joxe moom mooy xafif bi rek bu sëñ Abdul Xaadir bi waaw moo nekk ni moom bu sëñ Abdul Xaadir bi waaw donc bii moom bu sëñ Abdul Xaadir la moom mooy xafif bi ñu xam moom la sëñ Abdul Xaadir joxoon waaw sëñ Jili Kànnaar lañuy wax ne moo ko bind kooku moom
kooku moom xafi bi ne woon naa moom tudd ko kooku moom kon da nga koy def rek ngir barkeelu soo ko dee def ngir barkeelu boo xoolee sëñ mulaay moom bii la bind sëñ mulaay moo bind boobu waaw moom it bindu ci wedd moom maanaam bindu ci ne mooy wedd bi xanaa dane mooy xafif bi waaw bii it mooy waxtaanu sëñ ba bay sëñ jatara dama ko def ci arab bay sëñ jatara boo ci demee moom it dana waaw gëstukat yi war nañ ko xoolaat waaw bii mooy bu sëñ Mudu Abib bi dégg nga fii mu ne xasa saxewoon naqaltu mi xatti seexal kabir waaye mooy bindu ci mbindum sëñ Mudu Abib mu maam Cerno waaye bindu ci wet waaw kon mooy mi ci waaw nga xam ne moom kon benn képp daal moo nu wóor ne mooy werd wi mooy almaquus bi nga xam ne mooy alxaatim expérimenté googu ma ko def ak ñi ma ko jox ñu expérimenté ko ba xam ci ne am na jeexit maanaam daal am na jeexit loolu moom am na njëriñ yaakaar naa lool ñu xam ne daal werd wi kon du ak neen étudiant arab bi mën a jàpp ne rek lii kat moom ay arab la ni nga xamante ne étudiant arab bi daan ëllë si asaba salaa ci ne lii moom intimation la waxu ko sëñ bi ko wax ñoom moom am na étudiant bu na sax waaw ndax du ne sëñ bi yonent bi da ko jox maanaa yi ba noppi mu tëgg ko ci arab nangam yooyu moom kon nag kuy jëfandikoo weddul xaatim nii mu ko waxee mën nga cee am connexion waaye nag xam naa waxtaan wi du waxtaanu du ab conférence waxtaanu tasawuf la ku koy jéem a dund nañ koy dunde la ñuy wax sëñ Saaliw silsilam bii moom silsila bi ba ma koy jox moo kam ma ko doon joxe moom kooko moom da ko waxoon wax ju am solo ne ko dama bëgg di ci tërbiye wu di ci tërbiya seetlu naa ne daal joxin woowu dama yaakaar ne mooy jeexit ji dëgg nga ne ko ndigal li am na ku ñuy wax Modou Diop day wax ne daa seetlu ne ñi nga xam ne jox naa leen ko ni leen jox naa leen ko ngeen mën cee soppaxndikoo ngeen mën koo jëfandikoo ñooñu gis nañ ne ñoo ci gën a mën a soppaxndikoo ku ñuy wax Maguette Kandji Maguette Kandji wax na ci lu am solo ab école boo xam ne benn xale bu jinne solo waaw nee na mu jàng moom maaxuus bi ba ca min makaa'idi jamiil aada mu daal di koy baamu wutal xadar wirda baraka sama sinan an jami aday ko suna maane an jamiil mufasidi nee na mu baamu ko ñetti yoon la wax ko mu jur ñaar ëpp ko xale bi daal di ximili ko jinne ja dañ loolu de xanaa kon moom dana wane ne kon tarjumaan ji am na ñoo xam ne dañ naan tarjumaan ji murti cee boole kon tarjumaan ji kon am na kon efficacité boobu kon ndax baat yi bu jógee ci yonent bi alayhi salaam mu jógee ci yàlla ku ne xam ne ay code la baat yi dañ ko côté ci ay leer ak secret yoo xam ne yow mi koy jëfandikoo yaa koy mën a xam étudiant arabe bi moom day jàpp ne kat alayhi salaam moom mooy lan nga ne ko xanaa mooy li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jaayoon boromam ci ay mu baaxaat ne du ko defati yàlla wooteleel ko ay waxaadali ab daala ci jawkaana xaqan yàlla wooteel ko yeneen kon moom wérdul maaxuus bi koo xam ne dangaa bëgg a tërbiya wu jëm ci yàlla ñu jox la ko joxuk tërbiya bu dul loolu waa ji mën na la koo joxu rek barkeelu weddi noonu di ko werd
waaye nag yow yëg-yëg bii nga xam ne moom lay wax moom maa ngi ko seetlu ci ñi nga xam ne silsila Sëriñ Saaliw bi la ba noppi mooy bi ma jox ma di leen ko jox ci ne da ngay tërbiyewu da nga ci yéene tërbiyewu rek soo ko defee connexion bi ci wérdu bi nga mën ca jot loolu moom tajriba la an tajriba sin la gars yi ma ko jox ñëpp ñoom ñi ngi sant ñoom sant loolu kon moom ku bëgg a jëriñoo wérdu bi kon nii ma ko waxee am ci connexion man cee def dara day aaja kon nga jëlee ko kon jëmbul ci ko amee nii ma ko waxee ku ci am ndigalul is na xaas ci man cee soppax ndiku ku la ko mën a jox kon day su boobaa werdu wi dana la yéegi werdu wi dana la may dara misaal sama benn xale bu ma ko joxoon mu ne daa gént gis Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di leen jiite ak julli sàppi si nee na bi ñu sëlmalee ki daan ak moom ne ko kee day mooy Cheikh Abdou Khadir Jeylaani werdam wi ci la wali yu bari jaar ba àgg ci yàlla nee na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani geesu ne ko xam nga kee ca mbooloo ma nee na mu xool muy sëñ Bamba mu ne ko kee day werdam wi moo gën werdi yëpp mu ne waa ji de kon moom kon yëf yi leer na yaakaar naa ci yu bëree bëri am na sama xale boo xam ne Saliou Sylla la tudd baayam bu ndaw di ab tiyaan bu sell moo ko doon tërbiyee ci yoonu yàlla nee na mu ñëw fi man ci paydu akabe misaan ci patar ma jox ko maaxuus mu dem de def ko ab diir waa xamul ay bis la waxte xuma nee na bàyyam ba woolu ko ne ko looy def fan yi mu ne ko damay wedda maaxuus bàyyi ba daal koy wàcce ne ko yow li nga yor moo gën li fi nekk lépp ko kon ma ne bàyyam boobu de moom mbër la jàmbar la boo seetloo bàyyam bi xam na ne waa ji traitement yi bi mu ko defal am na benn traitement bu ci dugg xam na ko ñaareel bi xam na ne médicament yooyu mu jëfandikoo moo gën médicament yi mu ko joxoon mu nangu ko sell wax ko kon yaakaar naa kon moom kon ku ci am ndigal loolu daal laa jàpp ne kooku daal moom mi ngi ciy jariñu bu dee nag waa ci xam ne moom day wedd noonu rek mën naa am muy wedd noonu rek waaw di wedd noonu jublu ci ab yool waaye ab yool baax na waaye nag kii buum la goo xam ne dalay jokkale ak sëñ Tuubaa dala jokkale ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam ataalluqu yaxsulu bi axsil werdi sawaan saaxabal xidmata aw lam yusaaxibha kon werd wi képp koo ko jëfandikoo te mooy alxaatim bi di moytu tere kem tala kattan jëfandikoo kem tala kattan na la leer ne yow soo faatu woon malaaka yi buñ détecté xam ne murit nga xam ne am nga silsila ba ci su borom boo xam ne dogut léegi lu silsila bi lu mu jëriñ mooy kat leer yi jóge ci yàlla di ko jagleel ko sëñ Tuubaa jaarale ko ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yow am nga ligne boobu am nga ko kon yow mën nga caa am sa détecteur bi wala sa émetteur bi mën naa capturer li nekk ci message yi nekk ci ligne bi loolu lay jëriñ moo tax it nag kon faaw nga am silsila boo xam ne muttasila xayru munqatia dox ba ci Sëñ Tuubaa waaw loolu moom faaw mu am soo ko dee jëfandikoo moom xaatim bi te gisoo ci dara xam ne la kon sa silsila bi kon dafa am fu mu doge te yëgoo ko bu dee nag kii bi ñu ko waxaati xafif beeg yooyu ab xale mas na ma wax bu ñëwoon di jël sa xaatim bi nee na ma mu ne ma def na ko
ba gént dugg ci bàmmeel gis sëñ Tuubaa xet yi mel noonu ma ne ko waaw noonu la kay ndax wali duxulil jannati la wax a'zamu shafi' moom xafi bi moom ku bëgg a dem àjjana kott rek dong yam ci ku bëgg a am connexion ci yàlla nag demal ci xaatim kon daal mel na ni kon alwirdul xaatim bi kon moom ku ci sax doon dara loolu moom amul sax lu ñuy xeliyaar moom ñi koy jëfandikoo xam nañ ko koy jëfandikoo xaatim bi da nga xam dara amaa nag xafiif bi moom borom li nga ko wax leer na moom annoncé na ko ba noppi moom mooy xerisun man yàlla kaaraay nga jox ne ku ci nekk seytaane du la mënal dara ba noppi nag dugg àjjana dana la yomboo ku bëgg nag Sëñ Tuubaa ba mu wootee noonu ne waxoon ne kat ku ànd nga man tum naa ne ko doon ne ko Sëñ Basiiru nee na ñu yónnee woon ci moom di ko wax ne ko te ngaa ñaan intervention ci tubaab bi ndax ceddo yi dañoo sonal lool sëñ bi leen ku ànd nga man ngir adduna anduma moom ku ànd nga man ngir àllaxira anduma ak moom ku ànd nga man ngir yàlla bismillah kon day mel ne kon xaatim bi moom doo ci digg njariñul adduna na li maanaam sëñ bi wax ko ci xanaa yow kay yaay dox yow ba xam ko ci yow yaay dox yow ba xam ci nekkat paaka ñaari boor la waaye nag bu dee nag xafi bi moom borom moo annoncé ne kat lii lay jëriñ jombut it nag ko expérimenté dañ ci gis leneen incha allah man fas naa ko yéene jëfandikoo waaw xafi bi ndax Cheikh Abdou Khadir moom moo ma ko joxoon kon moom it fas naa ko yéene jëfandikoo waaye xaatim bi moom daal xam naa mos naa ko daal mu saf lu dàq suukar dàq lem moo tax kon mën na ci kon dafa mel ne kon tënk baa ngoo kon ku bëgg a àgg ci yàlla ku bëgg a tërbiyu ruuxiya jëlal alwirdul xaatim te mu am silsila muttasila xayru munqati soo ko defee da nga am wusul ak wisaal da nga mën a tasarruf ci kawnu bi loolu lépp ci njariñul awraadi suuf yank yi la fuqahaa yi ñooy jël masuuraat yi di ko wér te duñ ci gis dara ñoom waaw ndax ñoom jëluñu ko ngir tëbb waaye dañ koo jël rek ngir ab yool ak nag ak leer bokkuñu moom ab yool moom day mel ne bis penc lay ñëw wala mu ñëw ci nangam rek waaye nag bu dee leer yoom da nga am connexion mën a tasaruf ci kaw nu bëgg yooyu waaw te loolu it nag amal na njëriñ ñi ko soxla maanaam ku sa bopp di metti am dend ak koo xam ne day du xaatim mu ëppal la maa ngi koy waxtaane keroog fii diw sàngam loo ak diw sàngam nangam di wax diw sàngam moom loo de man de damaa bëggoon ci nga xaatim bi nga jël ko ndax daal am na njëriñ daal kii sëñ bo diw sàngam moo ko joxoon mu ne ko waaw ne man mii day am na sama mbokk moo xam ne daa wér di ñëw xama ko booba day metti nee na ma wax ma ko nee na ma ne naa seet suñu soju kokki di wax daal koy defal ko mu daal di sedd loolu yaakaar naa am na njëriñ moom waaw xam naa ku ne amul njëriñ nag yàlla dama yaakaar ne sa bopp booba daa méttiwut bu sa bopp méttee da nga gisoon ku mel noonu yaakaar naa da nga sant lool kon daal kon ci tënk xam naa waxi suufenke la moo tax defuma am muhaadara nangam kon mi ko kon wedd waa ngoog alwirdul xaatim mooy alwirdul laasim fi tariqa wala fi lxaraka almuridiya xasaba samay gëstu samay nangam ak sama expérimentation ci yëf yi kon ñi ngi saari ñëpp kon di ñaan ñu jëfandikoo ko bu kenn rus bañ koo jël waaw ku koy jël moom force na nga ci nga wàcc moom bu fekkoon sa baay amu ko woon ngay ab sëriñ sa baay amu ko woon da ngay génn kër ga wuti ko waaw bu dee ni ko ci aada da nga ci aada nag moom béy ba nga toog sa kër baay foofu lu am solo am na ci ñenn ñoo xam ne ci mag ñi sëñ Tuubaa joxoon na leen ay bagage yi sax jot naa jo
waaw ne kon sëñ bi moom joxoo leen wenn weer di maaxuus waaye dinañ joxoon secret sàngam jot naa ci kon ñooñu kon jëmbul ñoom mën nañoo yem ci booba bu ma doon ñooma nag man mi maa ngi jëfandikoo si lenn ci secret yooyu ba noppi te maa ngay jëfandikoo maaxuus kon man da kon ginnaaw lu baax du doy boole woon seen secret yi maam yooyu si waa joxoon ak maaxuus bi jàpp naa ne mooy gën a baax ndax day gën rek nuuru ala nuur lay doon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.